laa ilaaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
fa la ilaha illallah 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 fa la ilaha man ñaaw bi wër tam kattan rek man loolu laa koy ñaanal loo bëgg leen loo bëgg moo tax yàggal te wër rek si man daal loolu laa lay ñaanal waaye li des moom su xel dal la ci mais suñ ci dégg nga loolu moom Fall dañ ne Cheikh Ibra Fall lépp lu mu am dañ koo jaay bu jënd sëñ Tuubaa da koo jaay bu jënd ah jënd moom la kilo teel bi nekk amra xool kii man fii bi seetee weesu naa loolu da juróom benn xam moom ci moom mi xam loo jaay bindam téeno xam ne kenn mënu ma de ba maa ma koy mënu fii ñuy mën liggéey ni ñëwee yaa ngi yow da ngay jënd dañuy jaay yaa ngi jënd moom lii ab jënd la ñii ñoo war a barkeel ci nga wëlbati nga di leen ko delloowaat sëñ bi leen moo di sëñ bi doomi sëñ bi la sama sëñ bi la sëñ bi laal kii nga daa am magal ba sëñ wooree loolu wax benn lalu sëñ bi sax kon ni sama doomi sëñ la maa ngi dégg ay xibaar nag ci biir maa ngi jàppaat am lu ma jàppaat ci biir waaw am lu ma jàppaat ci biir képp mu ne ma daal ndax dañoo wax dëgg soxna sëriñ doomi sëriñ waaw bu wax tey bi sëriñ waaw mag bi sëriñ la laal bi la waaw mag bi sëriñ la yaa ngi dégg tekka ngóor su ma jëloon di ko def sama oto bi waaw ma ñëw Mbàkke sëñ bi la wax ba ñëw amoo seen waaw waaw mooy ko oto bii seet ko indi ko dana xëy da koy wala sama jëm waaw sëriñ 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 boobu sëriñ man nag Fall waaw man nag Fall loolee laa toog xayma fa la ilaha illallah fa la ilaha ma li ko dund man ko xamul ma yore man ma gàd lépp am fi affaire lay jaay oto bi su laat ma wax njëg yi man ci laa def ma bëgg lu jaay oto bi doo ko jaay waaw oto bu seer la ay millions bokkul te Mor xam bi tey bi oto arab bi ba ci gaar bi jógee fi génne lay jàll xam nga bu waa boobu amoo kay bu gaa gàcce la guri war war waaye suñ bi leer na ko liggéeyal suñ waaw c'est waaye nan ma wulul bu ndaw moo liggéey suñ bi leer na liggéeyal suñ bi suñ dër gënu yoon yow suñ bi liggéeyal suñ bi fa la ilaha illallah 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 la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha la
la ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la la fa la ilaha la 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 ilaha la la fa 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 la ilaha la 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 ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.